Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Bonjour madame. Amara. Pardon, je ne comprends pas ce que tu dis. Bonjour madame. Amara. Comme tu l'avais dit. Hein? Bonjour madame. Hein? Je suis madame. Donc, fiche-moi la paix. Mais comment tu me souhaites être? Est-ce que tu as un commencé à me faire? Ne me fais pas chier. Amara. John. Porto Randa. John Banani. Ça va bien? Machin. Tu as une femme? Ah, oyer de am pam ni no kamo wa am pam reforman ko time ni pam reforman ya am tinu kum lawere man xal eh ay xanger ya xam pana gis non même pas ngit jaxal ki da ngem bana ngoso kura yaqe ngem bana ngoso kura yaqe non am bana ngoso kura yaqe sa sa mbade ka ya yo wacha anati ni ngona ngana tankit mbayran noko après nga dangati ne inshallah eh ma gero mo ngana ngi ndor an mo ba gero mo ya problème de inshallah eh time ni an mo. Yo. Yeah. Bonsoir. Ça va? Amara. Ça va, je vais bien. Ah, Sonikena. Comment? Sonikena. Ouais. Ok. Kier, là, nous toi. Kier, ben d'agumach. Hein? C'est mon tour. Mais Kier, les femmes bien, hein? Kier, devait que je vienne Kiermo. Kier, qu'est-ce que tu m'as mené? Tout le monde le cherche. Ouais, le. Ah ouais. On peut pas venir chercher ni m'avoir. Ah bon? Anta mais tu sais quoi? Mais bien sûr. Mais anta ni moron kimi. Bon non, ani moron kien t'im mar, franchement. Non, franchement, j'ai pas son numéro. Mais mon ami, mon gars, j'ai son numéro. Ah, mon ami, quoi. Ah bon. Ah, numéro le rano. Out. Aïe, hang, aïe. Voilà. Watcha. Angin kerek, angin kita no problem. D'accord. Tukang kali. Appelle-moi avec Prince. Ah, Prince. Voilà. Ok, d'accord. D'accord. Ok, merci. Merci à vous. Ok. Kenn da xaro tuulen ci mbuté ki xaré ni ke bëgg ni non ki kenn ni ke fiiré yow xala nga ko pénin dugune nga ndaga pa ciow chéri kira tan nga ñu mina nga gëri goñu rek gëna ya xam ma ñëri ndagi ma fay man ci gam dëgg ma nak man ni nga tan na xass ni kini ndagi ñëra mo li fi ndambang ndake ña muri ma ba. Mais bien si tu sors. Tu sors comme ça, avec ces habits noirs. Oui. Si tu as vu, qu'est-ce que tu as apporté ça? Mais... En tant qu'une femme mariée. Mais faut pas oublier que tu es mariée, Penda. Avant, on disait que c'est les hommes qui agressent les femmes. Mais de nos jours, c'est vous les femmes qui agressent les hommes. Imagine-toi, celui qui te voit comme ça, est-ce qu'il croit que tu es mariée? Penda, mets ça bien dans ta tête. Tu ne veux plus un célibataire. Tu es une femme mariée. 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 Yo, khalsin ki ngira ñu fay li fi ndambang rateli wut khalsin di mox wa ngira ñu fay li fi ndambang amor yi ramen ci max ke ñaan ngir couronti on parle de ce ke ñira mi sax on parle de ke ñira mi a partir de 2h en atelier nokus amano ko setanon ko nam xey le kuyram dam wala nga kuyram nam xey woron dina nga an valise an nga xande pakke ni rami ana futana ron xanga ne le kebe wala nga kebe gëna ki tamon ci kuyram de yani mah niaro din ngana tan na khasin kini nanda gi damu mutu lifi ndamba nga nabara de ko aro din ke manene a turiya wa mane mahin ko ni be man khal andutu ngala kebe ko nganda nges ka nda de beri no be mumu ngra ngam ko ta su ken kun digame ya no mahin ko awu de bege mo yan de bege an ko to wacha o gana fofu su ko hanatu de bege yan ko to debeke amou do amou nande debeke golen xibaara ko tan wacc campagne ki lu ngang de momo ngou da xar kota baane kota sante ken digame ya conference ngi lu ngang xando foye me agna bugu inshallah manger ki tanga kebe mula sine sa na ken digam baane ko ngin danga kon def xibaara ke famu non aro yir gi ngalante baana yir gi gana bugu agna bugu yir gi inshallah fofu su deberi amawra amawra agiri khat non nu fon rek mu fon rek allo wa so ba mo jomba am tan da alhamdulillah ça va bien ok am dou la ke be ko ngam a jom marhan no boy ki xare bi ngi agna am tuddé yo mi fugal li ra ko ngum ko man xali te ñu wacc kun
Je ne sais pas si tu as un financement.
problème soutien lay fernia na rendez-vous ngin xay xagami wal nokbe effectivement c'est que je besoin niké ni mamoula xay dal xal signay problème soutien wajim pay 5000 francs tambilé wudi nekina tambilé wudi ne non ké wati ni ngi dangi anka 5000 francs 5000 francs bay kinna yigo soxa na xexe ok bay ké anka du ndiaré nako nti fontam maha te do fel am nok sukara ngi xam nokuni yakka tambilé wudi ne bay la ilda animé tambilé xale fousu yigo nda soxa na xexe nda nang man ndi nga kébé ko yakare ké ani kitana ngi tan nga am ñanga ñani ngi ki ne ma ñanga ñani ngi o dal doome gi animé ya xare nga point faible ndutu nga nduké nga kébé sumula ani kitana nga ci inshallah nga dal nga la dang tuwat batali ka ké wat nga ngi wala wat ante dal la ne tang rek ante wo rek inshallah mo ko ngi ani nanga nga xare rek yo xol suu gi ni ké woran nga ha wala am mo doong fay rek wacha fana ké ndong ante ngeen xatan teñ wacha lam baye duwar me ya xena li kat nga lay kit wat papa picho ay kit wat ni mon kumina mere c'est sûr picho mon vieux non ya xam pam pam du wadja epena ante lumina kat babaka am bok ante lumina pena pena kadu pena kete ya xarin xinde pitan penda yar nga xinda taw ni kanya ak ki na sorgono ak fossu de bonne ki na nga ki na lu mulo hanke nge ta mon pied la route mon grand pour mon erreur pas sandami na nga mo xoya xaram ku tum moko nga fo ki ni na nga mo ku deni nga ki ni ok ante le do mo xamani abate cela tu cherches des hommes pour que tu finance non penda je te comprends pas en fait nan ta fo lo manan compé nga na ta ganna ñu xun zéro forma mo meen ngi xallu zéro mo sef gebe ke ati dingé ndanga sef gebe ke ati lingi kéra digan gile digan debi ante baka selaki baba ka na fa bëgé ben ante gile ante baka yéré baba ka na fa bëgé anga fo kiné nga xini ngi max kawé ni ngi max na la gi na fo kiné benda xam baré yéré ña fo ni benda taw ndanga baba ka na fa bëgé benda taw benda baba ka na man xam yéno ñigo man xam ñigo jëfena ñara no digamel tu mako ko kébé gën man xawal më pend man atirit ñigo sëru dara ñu fankay mo ca wa ki jëmal ba añ ñaxé ñan ké anan më fam kan no su traña sirène ya rabé dant taxul no it yo xou su traña sirène su tra më anta wa ni ci turi atir man bu mu sel man yo mané xagna mané xagna atirit mané xawal më pend dana xass ñek ni ngay ñiramu lifi ké man xawal më yo ké man xawal më aké ma kiné ngi té lamoura lay lesini na max da xadim ay kenge ñaw ken pas problème ñigo ana ko xass ñaké né tong yandi ana yir xol ana yiram li fi da ganti mo ganti la fi ya problème day ndug nawori quelques minutes nawori quelques minutes mais na mané exactement da na xass ñaké di gil ken ko tam paga deri ndawate ñana xass ñaké ngi té li ñiram li ani ñiram li fi na no itan no itan do no ngi wacha an ka winten man me wacha bemi Ben ba. Ben ba na xake drogue be sou koñi mouma ka fanka ci sorondo fe nga xolme. Abarakallah. Yo ci kembe problème. Wacha an to ko ke wala. Ba xal singi na 30 min ka. Anira mo na ligi wut li fi nda an loxo. Drogue ñame ke tande. Se fen taxé an mou. Ma ko do tam tin. Ay ay problème de comment na kin an kin me ñanga ñan. Oy meto adalla. Wa an chang do mi gilim na koy meto. Wacha 30 min ba wu jonne dum fay. Anar ga ñira mo li fi nda an loxo. Se fe kenan ñëmé an mu parce qu'on tumul xawantani ñane ñen ko tumul sé nga xamu xarbaane se fe ke ñëmé an mu wa ca na la gañu ramul li fi nañu ko wa ci nge faar ni ñi ko pamé wala après yow na ma fam an mu ma la no ba nga kembat ba suu parlam nge gel ke xass ra go est ce que jumu ñan ke ma xaf fo gan ci ngin ma mas ngin me ñangu nga ñaagal xass ngin ni ki fet jom mi ngeer di lan katé ci xass ni lan di katé ya ka fo gan ci ngir wax di mos keke ni lan ni katé no wé no lengi no nouvelle li ngay landa mamé wara bara ako ken ko daw ngay tawulé yo ngey fa ngir ngi tan am paré di wacc wacc wa ken ñu ngi ndegi ta gir francia xalis ngeweñan ma
xabul ko do xar bané maraken ko ndagou beda ya onta man ko ngida meñange ke yakki yero taxal mbage penda amutu ya ati ndangin ke ñamul subhanallah wambe yakke ati ngi ñamul an fam wati ndira nga problème day ngi di meñange ñaxem ko yin parce que dun tanga wuñani ni meñange naka o dal doomi lanti meñange ñaxem ko yin taw ndi sa sa nari ka tanga ona masala am moko yugo ke numulo na xal ci ñayiga anke Prince, j'ai pas confiance en toi. Ben, t'es un gars. Tu sais que nous avons un gars. Comment? Lundi, je suis un gars. Donc, nous avons un gars présenté. Nous avons un fin de place. Ben, imaginez, je suis un gars qui a une galère. Si tu as un gars qui a un gars, tu as un gars qui a un ya am soufa dan ni mo wota nga ken ni wota ken pet xar bané fo ñan taw ga deber na ak na dangi ak dangi fofu su gana ñaan ñaari dé ken pet xar bané ni ken risque ngut wacha ngi na ci ndang yo rek après ku te nga notre magnage akini nakine problème dé wacha anan kan taga wal xana say wour na kat kat no man né bagatel ngraari ngi ku te ngi ken kasaf kasu ci ni ñi me kan taga Salam alaikum. Salam. Tu vas bien? Ça va bien? Comment? Comment? Ça va bien? Comment? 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 Anan xibaare ñakuni ndam ngi xibaare an xibaare non ay tan ka way ka arin ak tan ka sérieux an xibaare rek non mo takine pas s'il te plaît dis-moi non mais je suis sérieux ah bon sérieux ngi xibaare je pense qu'elle est dingue je pense qu'elle est folle amoureuse de toi oh je te le jure non koto ari fi bana denk nga quoi pour que nga nari nakko nga ndam ma nga nga ati i xawin de na numéro ma ngi numéro pet gilele su ari tata an fi tan ka sa fay tabine fay nduku kake wacc wacc ati na li numéro ke bana bana rek pere ndam ñu ko am pour mu kina ma xelele sa sa na numéro ke re wacc ngana dag nakine wacc amut na di nekine da ran xiya ana mbana de ko wala ani mo lañ ci wala ni mo lañ ci nan to lay do tiké fu la xigi ñu wi na ñu waxal su li ngi dal ala yankel li ñu ko ma xelele lan ngana nga woni ñang la xel ni gumugo wacc wacc gënal naga wala bu ki nga wacc nga kiné ndiofante sa yo oy kat gan gëna yam mo bel kan leng xar mi ci len dité sa li mi ci len ba ba du ka sara maya kaj ma fat ke mo gan nga ki kit ke fe ndul le xar mi ci len challenge sa ah ki do ki kini ndambe kini be mais c'est fou mouté ñane ké fa ni ñong ki nga ñan pend allo oh mal bouté oui mo ñonté mon petit cœur oh là là adoré ça va mo ça va alhamdoulillah et toi oh anké dem bay ngir ni wallahi Ah, amo nga nan kanik mom bokk kontane nga nok buwat ndakem bana yambul la nga na kontane di ta asira ko ngi ta nga nan mo ñong ki ke yam vivre oh la la am bay ngir ni in tanker ni do wuri nga kon na nga sax ngi kuy dem batte nga ha non ni xani la mbote mo ko be mi dem ya xare so mo ay ya xare ko gëw ñaani way inta baana ñaani fenda de ma xam mo ngodol kenn la ci te jure mon poupée da ko ci la vie de son du monde ci te jure donc quand est-ce que donc on va se voir on a face à face de choc de vérité non ko ci na la ñu ko na ki koy mo ko mo nang sa ko ñu ci yige nga naay na ñi gandi non ki koy mo mo nang sa ko ñu jigen ci min be parenta bebe il faut que nam to xeyna da nga ñukum di ñen la tan xaga gi yo ke ñani nga ken to ke ñani to na fu tan ñu xeyna kum an ki ñu le na fu ñu bëgg li important nga ni fay na ko tan ci yo ken ka inshallah problème sun tay ki na ka wa voyage na ah bon ki we ki problème ba la
Mais qui veut l'ingé? Je suis en voyage. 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 Je suis Il n'y a pas de problème. Ah bon? Non, après, Allah a fait un problème. Il n'y a pas de problème. Milliardaire, il n'y a pas de problème. Yo, oui, Katikane, parce que Katikane qui l'a garé. Mon poupée. Oh là là. Non, On peut dire que oh là là. Salam alaikum. Khalil. Yo. Ça va? Amon. Toranda. Bagui bagnana. Comment? Bu nga do bac? Vrai. An man xamou ban toro yo. Yu xore. Yina ambition bi ki nan. Il faut nakin mission bi ki nan. Mission il faut la débrancher en gagnan ken vraiment. Ah. Ndo fenda fagui se wach wach wach. Ndo couper kan. Fella. Arankriya Atman baykal la waxe ko o ma sala digal ñu ko ni nga rog bocca xani nga mo ko koy peut être la bande ba nga ñare yow ci am boore bu ñu kan ñu ko na ko at ki ne ge muy nam voyage ya mais a pas ñam mangi 300,000 bola ana ken de bara da nga ngismana ki ne ge nga voyage donc ya xare ke à tout le moment anga mula anga winte nga nañ Allah kitam mbando pende khulé ngibane ambando pende non ke lati na kha ki ne nga voyager tout le moment nga xaja Allah kitana gana li nga ndang Allah telika apo agra li nga ndang ala ri wuya nokku non ma xanya ay nge problème sunte ki ne nga voyager rek wata ala ri me ki ne nga voyager non problème tikeng lele nane ko anari wata doko ni ya 500,000 500,000 C'est là de voyager à son dépôt quand on marche. À son dépôt. Pour un petit, Jacob Demba. Quel avant-dé. Quel avant-dé. Donc, il marche là. Si. Non, il faut se marrer. Il faut se marrer. Il faut se marrer. Il faut se marrer. Parce que il faut se marrer. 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 Inch'Allah. Ça sera bien ça.